asalaamualeykum yow mbokk mu baax mi tey la benn fan ci weeru janvier nuy ñaan yàlla yow mi dégg sunu kàddu yal na yàlla sunu boroom yeesalaat sa sutura yal na sunu boroom yàlla bàyyi la ak sam xel yal na sunu boroom yàlla bàyyi la ak sa wér-gi-yaram yal na yàlla bàyyi la ak sa njaboot yal na yàlla bàyyi la ak sa wërsëg te yaatal ko yal na yàlla jubale la ak say bokk yal na suñu boroom yàlla barkeel say mbir fu dara newul yal na yàlla def fa dara luy jariñ bu ko fa defee yal na bari bu baree yal na barkeel bu barkeelee yal na ko jariñoo fu doon metti yal na sedd ku réeroon yal na yàlla delloosi ko ci jàmm yow mi tabax yal nañ ca dëkk ba màggat yow mi jënd oto bi yal na yàlla sàmm la ci ay accident yow mi labat soxna si yal na ngeen juboo te jaboot te fekk seen njariñ lu sori woon yal na jege yow mi ñaan visa yal na nga am te boo tukkee yal na nga am boo amee yàlla boo bew te yàlla boolang yow mi ci kaso bi te tooñoo yal na yàlla suñu boroom xetti li la yal na yàlla dindi say lëndami xol loo sémbu yal na àgg loo song yal na ko daan loo yóotu te mu gën yal na ci jot foo jublu yal na fa àgg yow mi wopp yal na nga wér yow mi nay yal na nga am fitu joxe yow mi tabe yal na nga am looy joxe yow mi soxor siis ngott fiir yal na la yàlla soppi yow mi ñàkk sago yal na yàlla jox la ak dal yow mi bëgg jëkkër te jongama yal na nga am jëkkër ju rafet te bari xaalis te loxo bi gaaw yow mi taaruwut bul fi nekk de xaar at yaa ngi wéy bul tarde wàññil montaa bi ñu takk la nga sëy di ñaan yàlla yal nanu at mi sàmm ba jébbal nu at mee di ñëw moom it mu defee ko nii mujj gu rafet sunu coono yal na yem ci àdduna gannaaw sunu bakkan yal na nu yàlla jéggal sarax nu fayal nu xàq yi dëkkal nu aljana nuy gisante fa aljana di waxtaane àdduna ak yi fi daa xew ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wassalaamu jërë ngeen jëf